À l'instant, vous écoutez un extrait de l'album Lundi. Voici un extrait du nouvel opus extraordinaire de l'homme Carlou D. Carlou D, où viennent nous sommes de Serafal? Mam Serafal, Aborigal, Mam Lampoval, Aborigal, Ampo Babel Muridi, Mesa Big Kumba Fal, Amad Fal Sayar Jai, Inakal Kamal, Hatuk Tari Jai, Hatjus Salma Jai. Dunu dem dunu dik dunu yonne ku dem dik ler tunu ler Allah fal jaga abori ja mam lampa bal fal jaga tu bali abdul murid sadikhin hu bi khidmatin aw bi hubin Adiyat Mam Zerafal Aborijal Khatuk Terijal Ahlul Badar Akbar Nannu Wakh Jad Yofi Bram Tuba Ahlul Badar Akbar Nannu Wakh Jad Yofi Bram Tuba Waral aduna demal fulane dogis ku melni mom sunu waji ken mom cafe tu balani nan di wax da ci bafu borom digal fa yalla fa yalla fa yalla fa yalla bamba fi munu jeme ñun monu gënal fa munu jele ndam bay bambe benu gor ya buno mam serafal no beug mam serafal damay mam sene bu jaay tagga ba benu gor ya buno mam serafal murid ken du ko café yalla ki tax muy safé fum dem day safi café bambay ki tax muy lambé fep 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 bambay ki tax muy lambé fep woral aduna demal fulane dogis ko melni mom sunu waji kendo mom cafe tu balani nan di waxtan ci ba ko borom digal fa yalla fa yalla fa yalla fa yalla bam bam ba fi munu jeme ñun monu gënal ba munu jele ndax bay bambe bay bambe bay bambe jël na këru bañ faal ku ko bañ diga gëja añ sa xolay fess da ke iñaan ngay da ke iñaan kën du la may ngay newi di res do gawa de di dig di dem do yegg suuf do wow do noy do deugër do sax xorom do sax suukër do mat kilo do mat liber do mat yembar do mat brr kon jëfal ñu jëf ku jëful ñu jëf ci bam ba ci faal jëfal tajbihu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin merci mam bam bay dara jay serafa tajbihu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin merci mam bam bay dara jay serafa.